أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلب أرشدا ñi ngi siyaare mbokki taalib bi yépp di la ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysir di fas yéene ñëw ànd ak yéen jotaay bi ñu leen digoon muy ay njariñ muy am nasiixa yu am solo lool sax mu doon ñaan goo xam ni ñaan gu am solo la borom xam-xam bi wax na ni képp ko takkoo suñu borom subhanahu wa ta'ala de la musal ci gumba de la musal ci gaana te doo amee siti ak saalit te it dana maye wërsëg ndax ñaari baat yi ñu jiitu ci la suñu borom bi wërsëgalee jaam ñi kon baat yaa ngi nii subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi la xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim ñu baamtu ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi la xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim kon ku ci jot rek nga jàlle ko mbokki taalibe yi te ñaan ñu ci ak njub ak mujj gu rafet suñu borom fayn ci yu ñun ñëpp te saxal ci ak njub barkeb alquran wa kun li ad-dahra wa kun ma'i wa kun li saaqan fa xamarami bi kun wa jaal bi jaahi xayaati saafiya laka bihi ma ujuru daafiya barkeb alquran ak xasida mujaddidan fiika fasidni bi tarki dadi li tarbiati kitab allahi fiika huna ila radi xaaliya yawma sabti wal ahadi